dina loolu it ñu am benn xew-xew boo xam ne amoon na ci màggalu Daaru Xudus goo xam ne dañ koo bëgg a baaxe taalibe yi jamono Cheikh Mouhamadul Moustapha ndax li ñu bëgg a nettali kat dañu wax ni ku ko dégg rek suñu borom dana la ci defal ak njéggalu tey ak ëllëg kon nag ñu ngi ñaan képp ko diglu rek te mën a wokk sa morom ba mën a liir wakaal bi na nga ko def waaw ndax xista bu wér a wér la bismillaahi rahmaani rahiim ñu wax ni sëriñ Mouhamadou Moustapha neen kon ku nettalee ku fa teew nee na da nga am jéggalu àdduna ak alaaxira xista bii may bëgg a nettali wax nañ si mbir mi wax ñu wax ne Cheikh Mouhamadou Moustapha dafa amoon ab taalibe bu tudd sëñ Ousmane Samb màggal bu njëkk masa jub si dafa daa am ganu tijaan bu ñëwee moom gan gi day jàng ñetti kaamil benn bi mu jébal ko sunu borom bi si des mu jébal ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam am bis sëñ Ousmane Samb ne ko nan dem nga gis sëriñ Mouhamadou Moustapha mu ne ko am naa ngantal gis Cheikh Mouhamadou Moustapha mu ne ko am ngantal gis Cheikh Mouhamadou Moustapha danaa la lakk fii lakk la ëllëg fa nu jëm sëñ Ousmane Samb daal di jug dem fa Cheikh Mouhamadou Moustapha ne ko Mbàkke di dama am gan ma ne ko nan dem nga gis Cheikh Mouhamadou Moustapha mu ne ma dama am ngantal gis Cheikh Mouhamadou Moustapha te man ko am ngantal gis la dinaa ko lakk fii lakk ko fa nu jëm Cheikh Moustapha ne sëñ Ousmane Samb tin ma ci lakk tin ma ci ëllëg ji sëñ Ousmane ne ko wax naa ko tayit danaa ko def moom loolu la ko Cheikh moom soix Cheikh Moustapha ne sëñ Ousmane Samb tin ma ci ëllëg ji sëñ Ousmane ne ko wax naa ko tayit danaa ko def Cheikh Moustapha dugg ci néeg bi génn ne ko Ousmane sunu borom bañ na ëllëg ji sëriñ Moustapha taxul tàngoor wa dañ ci moom mu jug takku bu tiiram jëm ñaaxeen bi mu demee bam yàgg am lu ko tiim am lu dikk ba tiim noppi sëñ Ousmane Samb ne ko Cheikh Moustapha fas wee mu war furitam laab gi bu fóonee daldi Cheikh Moustapha yi boo ko foppee moo ëpp garaatu murit saalix ba Cheikh Mouhamadou Moustapha àggee ba toog fas wa fon dàll ya sëñ Ousmane Samb di ko bëgg a fopp Cheikh Moustapha téye loxo ba mu ne ko Mbàkke bàyyil ma fopp ko daa am lun ma ci dig mu ne ko lun la ci dig lu ko ëpp mi ngi ci Cheikh Moustapha ne ko dama la ko jaay sëñ Ousmane ne ko loo ma koy jaay mu ne ko gan ga nu bàyyi fa nu jóge bu mu lakk fii mu lakk ëllëg fa nu jëm sëñ Ousmane Samb ne ko nangul nan la ko sëñ Moustapha ne ko xissa bi fuñ ko nettalee ku fa nekk mu am jéggalul adduna ak àllaaxira sëñ Ousmane Samb ne ko nangul nan la ko Cheikh Moustapha ne ko Ousmane ku la mënal sañal la mu ne ko waa Mbàkke Cheikh Moustapha ne ko demal rëbbali ma àndaari xorondoom sëñ Ousmane andi ko mu ne ko saaf ko sëñ Ousmane saaf ko mu ne ko gasal lu pax sotti ko ci sëñ Ousmane gas ko pax sotti ko ci mu ne ko suul ko sëñ Ousmane suul ko mu ne ko fabal satala gi sotti ko ci mu fab satala gi sotti ko ci Cheikh Moustapha sumi dàll wa fëgg ko ca pax ga xorondoom ya yëpp jóg mu ne leen dellu leen fa ngeen jóge mu dellu leen fa ngeen jóge kon loolu xista bi la kon mbokk yi xista baa ngi noonu Cheikh mu diggante Cheikh Mouhamadou Moustapha ak sëñ Ousmane Samb
kon képp ku ci dégg xiste bii sëñ Modou Moussa nee na daa diggante woon ak sëñ Ousmane Samb ne ku ko dégg rek ñu am déglu te ak déglu ëllëg kon jamaatu Muridina Saadixina bi maa ngi sàkku ci yéen képp ku xam ne leer na audio bi bii may waxtaane nii na nga fexe ba sa morom dégg ko ndax ñu am déglu tey ak gu ëllëg asalaamaaleykum.